عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا توضأ أحدكم فليجعل في أنفه ماء ثم ليستنفر ومن استجمر فليوتر وإذا استيقظ أحدكم من نومه فليغسل يديه قبل أن يدخلهما في الإناء ثلاثا فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده وفي لفظ لمسلم فليستنشق بمنخريه من الماء وفي لفظ من توضأ فليستنشق. حديث بي أبو هريرة رضي الله عنه موقصلو مدون مومت حديث بو أم صلو حديث بو خميني دفل لامب نيتي بارتي موم حديث بي parti bu ne dafa am atteem bu mu jagoo bi ci jëkk mooy képp kuy jàpp buy jàpp war na ci moom mu saraxndiku mooy dugal ndox mi ci biir bakkanam waaye mu fiiru mooy mu xëccaat ndox mi mu génn waaye war na itam dégg nga ci ki nga xamee ni mooy jàpp walla ki nga xamee ni dafa demoon àll walla mu tuur ndox ba noppi bu ca génnee na dawandiku mooy na fomp sobe sa ba mu jeex tàkk walla mu jël ndox raxas ko ñaar yépp wér na maanaam tey ñi nga gis par exemple am na ñoo xamee ni seen aada mooy seen fajukaayu aajo yi ndox du fa ne ay mouchoir moo fay ne yoo xam ne dañ koy fompoo loolu boo ko jëlee fompoo ko ba mu set ci lislaam wér na boo jëlee ndox itam jëfandikoo ko wér na waaye nag boo boolee fomp ak ndox loolu moom la islaam gën a bëgg ndax waa ansaar waa Madina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen doon tagg ñu laaj benn waa ansaar waaw lu tax yonent bi di leen tagg mu ni kunna nutbi'u al-hijaarata al-maa bu nu daan fomp ba noppi dañ ca daan tofal ndox kon ñu xam ni fomp ba noppi jëfandikoo ndox moo gën gannaaw boobu bi gën mooy nga jëfandikoo ndox gannaaw boobu bi gën mooy nga fomp kese waaye yooyu boo ci def maanaam wér na sobe sa dañ na lu dul maanaam sobe si bi mu génnee dafa xaw a tasaaroo laal place yu gën a yaatu kon bu boobaa faw nga jël ndox fomp kese du ko doy waaye bu fekkee place bi mu génnee rek fa la yem kooku fomp dégg nga walla jël ndox rek walla fomp jël ndox boo ca def dana doy boobu mooy ñaareelu àtte bi ci xadiis bi ñetteelu àtte bi ci xadiis bi mooy su fekkente ni da nga jóge ci nelaw naka nelawu guddi boroom xam-xam yu bare dañ ni nelawu guddi moo tax ñuy wax waaye yeneen boroom xam-xam ni nelawu guddi mooy nelaw gi gën a yaatu gën a gudd gën a sore waaye bépp nelaw boo nelaw donte ci bëccëg bi la waaye muy nelaw yu yàgg yu sore boo ca jógee boo bëggee jàppi bala ngay jël sa loxo di ko dugal ci biir ndab li maanaam da nga war a raxas sa loxo sotti ci ndox raxas ka ñetti yoon ba mu set wecc nga doogay am droit jël sa loxo dugal ko ci ndab li tànk galax ndiku sarax ndiku daal di raxas sa kanam boobu mooy ñetteelu àtte bi ci xadiis bi léegi nag raxas boobu ngay raxas sa loxo ñetti yoon parce que yonent bi nee na xamuloo fu loxo bi fanaan mooy xamoo lu loxo bi laal ci diggante bi nga nekkee ci nelaw ba ngay yeew ndax nelaw yi day yàgg te mën nga laal place bu salte ci sa yaram te diine islaam diinu nadaafa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na an nadaafatu min ad-diin maanaam set ci diine la bokk moo tax sàmmoonteeg cet googu moo tax bala ngay dugal sa loxo ci ndab li na nga ko raxas ñetti yoon ba mu set nga doog ko cay dugal
moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ida tawaddaa ahadukum kenn ci yéen bu demee di jàpp fal yaj'al na def fii am fii ci bakkanam maa an ndox summa li yastanfir dégg nga mu daal di fiiru maanaam na ci dugal ndox mi daal di koy génne léegi nag foofu borom xam-xam yi am nañu wuute ndax dugal boobu ngay dugal sa ndox mi sa bakkan génne ko ndax farata la wala du farata am ñu ni farata la ndax alquran bi muy jàngale njàpp dafa ni nga raxas sa kanam mais tuddul gallaxndiku tuddul saraxndiku kon li muy wane mooy gémmiñ gi ak bakkan bi ci kanam gi la bokk mu boole ko mu doon benn am ñu ni déedéet du farata moo tax alquran bi muy jàngale njàpp farata yi la tuddul yi nga xam ne du farata moo tax tuddul bakkan ak gémmiñ kooku déggin la ci boroom xam-xam yi waaye li gën a siiw moo di raxas kanam gi moom farata la dégg nga bii nag am nañu wuute ndax farata la wala du farata moo tax mu ni kenn ci yéen bu demee di jàpp na def ndox mi ci bakkanam summa li yastanfir mu xëccaat ko mu génn wa man istajmara koo xamee ni dafa dem àll wala mu tuur ndox ba pare di fomp dégg nga mooy dawandiku mooy fomp fal yuutir na tóolal maanaam na jël lu tóol maanaam bu ñuy wax nag lu tóol ci lu mel nii mooy ñett wala juróom wala juróom-ñaar waaye benn tóol na mais bu dee ci place bi ñaar moo gën benn moo tax mu ni képp koo xam dafay fomp fal yuutir na tóolal maanaam naka def yu tóol ñett wala juróom wala juróom-ñaar mu ni wa ida stayqada ahadukum min nawmihi kenn ci yéen bu jógee ci nelawam dem di jàppi fal yaxsil yadayhi na raxas ñaari loxoom qabla an yudxilahuma fil ina njëkk mu leen di dugal ci ndab li na leen raxas salaasan ñetti yoon ndaxte fa inna ahadakum kenn ci yéen laa yadri xamul ayna baatat fan la fanaan yaduhu loxoom boo demee ci téere muslim mu ni fal yastanshiq bi min xarayhi min al maa maanaam na sarax ndiku ci ñaari paxu bakkanam ak ndox beneen bi mu ni képp ku jàpp fal yastanshiq na sarax ndiku maanaam atte bi benn la waxin bi benn la kon li ñuy jànge ci xadis bi moo di dafa war nit ki sarax ndiku fiiru li ñuy jàng ci xadis bi mooy bakkan ci kanam gi la bokk dégg nga li ñu jàng ci xadis bi tam mooy ku dem àll wala nga tuur ndox booy fomp na nga tóolal tóol bi nag wax na leen ni benn bokk ci mais ñett la ak juróom ak juróom-ñaar beneen bi mooy maanaam daa ci dégg ni nit ki loo fomp maanaam daanaka boo ko fóonoon walla nga xool ko mën na am desitu sobe si dana fa des waaye loolu day wane ni jéggal nañ la ko jéggal nañ la ko ndax bu dee loolu dana doy rek mooy loolu bu amee jéggal nañ la ko naka noonu itam digal nañ la ci xadis bi daa ci jàng ni digal nañ la boo jógee ci nelawu guddi wala nelaw bu yàgg ba mel na nelawu guddi bala ngay dugal sa loxo ci ndab li ngay tànk di ca jàppe nanga ko raxas ñetti yoon dégg nga raxas boobu nag am na ñu ni digal bi ñu la ko digal farata la am ñu ni déet dañ ko sopp waaye li gën a siiw mooy dañ koo sopp dañ koo bëgg naka noonu itam li nga xamee ni moo tax ñu digal la ko am na ñu ni set gi la waaye am na boroom xam-xam yu wax ni li taabud la maanaam ñun kenn laajunu pour ñu xam lan moo ko waral mais comme yàlla bu diglee wala yonentam digle rek nañu jàpp ni loolu jaamu yàlla la dañ ko war a def xam nañu la ko waral wala xamuñu la nga xamee ni moo ko waral dégg nga loolu moo nekkoon xadis bi